alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa habibina wa maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen wax seen chaîne secret zahir ak baatin ñëwaat na tey indi leen beneen vidéo bu bees. tey nag vidéo buñ leen indil mi ngi dox ci koo xamante ni dafa am liggéey mu bëgg borom bi aaral ko ba fu mu nekk liggéey boobu noonu mu yàgg fa ba képp ko fay jéem a xeex du ci am ndam, képp wala koo xamante ni dafa am kër mu bëgg borom bi aaral ko musal ko ci rab yeeg jinne yi, wala koo xamante ni tamit dafa am oto bëgg borom bi aaral ko wala mu yor place ak bu mu munti doon bëgg borom bi aaral ko yéen leen indil tey secret bii nii. waaye balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi te di ko partager, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné di aimé vidéo yi te di ko partager moo ñuy wan ni que yéen ñuy bàyyi xel, te loolu noonu tamit mooy tax vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo gis. te chaîne bi duñ dugal vidéo bu amul njëriñ, vidéo bu am njëriñ rek lañuy dugal incha allahu rabbi. ndax xam-xam bépp bu ñu yor rek bëgg nañ koo partager ak yéen, ndax xam-xam boo ko yoree danga koy partager jaam yi mën see jot. waaw ndax xam-xam moom boo ko joxul nit ñi rek jox ko suuf si. moo tax ñun lépp lu ñu yor rek bëgg nañ koo partager ak yéen incha allahu rabbi. kon comme ñu leen ko waxee rek képp koo xamante ni danga am liggéey bëgg borom bi aaral la ko ba foofu kenn du la fa mën a jëlee, wala nga am kër bëgg borom bi aaral la ko musal la ci seytaane, musal la ci rab, musal la ci jinne ba kër googu tamit nga xam ne jàmm rek moo fay nekk, wala nga bëgg borom bi aaral la sa kër, aaral la sa oto ba yenn choc yi du la dal. comme par exemple gis nañ ni yoon yi bari na ay jinne, bari na say accident yu bari day am yoo xamante ni jinne yee koy waral, mais yii boo ko defee borom bi na la ci muccal bu baax a baax. wala nga yor bërëb, nga yor place liggéey, mun a nekk boutique wala mu nekk leneen lu mu doon, nga bëgg borom bi aaral la ko bu baax a baax. dangay bind yaa salaam ngay bind yaa salaam moom ngay bind. danga koy bind 371 fois nga koy bind 371 fois mooy 371 ak benn yoon moom nga koy bind. boo ko bindee ci feuille blanche ba pare nga lem ko def ko comme genre téere. boo paree bu dee da ngay liggéey nga def ko sa bërëbu liggéeyukaay, nga def ko fenn foo xamante ni kenn du ko gis. bu dee sa kër la tamit nga def ko tamit ci biir kër gi. bu dee sa oto la tamit wala lu mu doon loo xam ne daal dawalukaay la rek nga bàyyi ko fa incha allah. bu dee tamit place bi nga yor tamit, bu dee place la tamit nga bàyyi ko tamit ci place bi incha allahu rabbi. borom bi dina la aaral say yëf bu baax a baax ba kenn du ci mën dara. kon tey loolu lañ leen indiloon, di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah. jërë ngeen jëf.